la seen number one di Bawal waaw. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen siyaare ci site bi nga xamante ne moo di Mboyeen TV. Tey jii ñu nekk ci fi nga xam ne mooy Njàmbur Siin ànd ak kenn ci seex yi waaye kenn ci jëwrin yi waaye kenn ci jàngkati alxuraan yi waaye kenn ci jàngalekatu xasida yi ñu koy wax Serigne Omar Imam. Moom nag dafa mel ne xam naa ci kanam tuuti di ngeen xam ab yëngoom ci liggéey bi waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu reportage bi nga xam ne Serigne Omar mi nga xamante ne mooy jëwrinu Mboyeen TV mooy caméra man mi ndongali Mouhamed Lamine borom studio Sëñ Matar nekk ci Belki TV ma yoral ko micro bi bala may sori damay bàyyi sëñ Omar ki nga xam ne mooy sëñ Omar mu nuyoo ma doog a continuer ànd ak moom ci liggéey a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi alin azim wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim sayidina muhammadin man la nabiya ba'da. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa réew mi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu xalifatu am tariqatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. di ñaanal Cheikh Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram. di ziyaare Serigne Cheikh Ndigal Sène moom mu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. di ziyaare Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. di ziyaare seeni njaboot yëpp. di dellu itam di ziyaar si waat njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène njiital Serigne Moustapha Al Karim waaye di teg suñu buntu ci Serigne Cheikh Ndigal Sène muy a Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène yal na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. bu ko defee kon ñu ngi delluwaat rek di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci Mboyeen TV ak Belki TV ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar baax baax di nuyu ki nga xam ne moo nekk ci waxukaay gi di Baylam ak Seydina Omar. kon bu ko defee ñu tënk foo kàddu yi ba amaat yeneen laaj yoo xam ne di ngeen ñu koy laaj. waaw bu ko defee rek sëñ Omar ñu profité rek njëkkanteeg temps bi li ñuy jëkkeeg yow rek mooy lan moo waral say tànk tey ci dëkk bi di Njàmbur Siin. alhamdulilah ñu ngi ziyaarwaat bu baax a Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène di ko yokk ñaanal di ko yokk sant di ko yokk gërëm di nuyu itam mboolem seexam yëpp ci njiital Seydina Aliou Ñing jëwriñu seexam yi nga xam ne sëriñ bi moo ko jiital suñu biir te ñu nangu ko lool te mu mate ko lool yal na ko yàlla gën a sàmm te gën koo dëgëral. bu ko defee Baylam suñu tànk ci dëkk bii di Njàmbur Siin muy dëkk Serigne Cheikh Ndigal Sène ci bis bu rëy bii di bisu lislaam di bisu ngërëmal yàlla lay suñu tànk ci bis bi nag mooy la fi indi ñëpp mooy sàkku ci lu baax wut si lu baax waaye jëfe ndigal itam waaye wuy si it woote Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootam. suñu tànki nag lu mat a leeral la ndax bis bu toll nii di gàmmu Njàmbur Siin ku ne xam ne ni àgg na foo xam ne fépp ci adduna gi diaspora beeg bitim réew weeg fépp foo xam ne ay doomu aadama ñu ngi fa tey ñëw nañ ci bis bi. kon kenn ku ne rek koo fi gis xamal ne bàyyi ko na sori ñëw si wuy si woote Serigne Cheikh Ndigal ndax depuis gàmm gi ba ma amee léegi mën na fanweeri at ak lu topp. kon ku ne xam ne ni kon loolu luy yokku la te Serigne Cheikh Ndigal de bis bu set ay mbiram day gën a jëm kanam saa bu gàmm gi ñëwee mu gàccal gàmm gi weesu. bu ko defee sa laaj ci bis bi mooy ànd ci ak Serigne Cheikh Ndigal Sène ngir bëgg ñu jekk ndax kenn ku ne xam na ni ku fi ñëw sa bopp fi ñëwal waaye lay tax nga ñëwal fi sa bopp nag mooy santaane sëriñ bi ak bëgg-bëgg sëriñ bi ak li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci bis bi ci wootam wi. kon loolu lépp nag day tënkuwaat rek ci wuy si woote wi. kon bu ko defee itam loolu moo waral suñu tànk ci bis bi. bu ko defee li mat a leeral itam dama dégg nga ne ki nga xamante ne mooy suñu njiit di Seydina Aliou Ñing
man moom mën naa am ma ràññee waaye am na ñu ràññeewut njéem Serigne Cheikh Ndigal Sène daa amum Serigne Aliou Ñing ma bëgg nga sépareel ma diggante ñaari Aliou Ñingub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak moom Serigne Cheikh Ndigal pour ñuy déglu mën a xam. waa kay jërëjëf Serigne Bara de njàmbaaram ak bëggam lu baax ak yéenam ñëpp jàmm ak bëgg ñëpp jekk tax na it ba muy fal jëwrin mu fal Seydina Aliou Ñing moom mu am Seydina Aliou Ñing it mu Serigne Cheikh Ndigal Sène waaye njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène ak jëmmi Serigne Cheikh Ndigal Sène génn lañ ndax doomee bàyyi doom ci loolu nag amut xaaj ak seen Seydina Aliou Ñing nag mu Serigne Cheikh Ndigal Sène da di jàmbaar Serigne Cheikh Ndigal Sène fàqal ko yoonu boppam mooy yoonu ñiñ tuddee géwél te loolu ku ne xam na ni yoon la woo xam ne Serigne Cheikh Ndigal Sène moo ko rafaatale Seydina Aliou Ñing Seydina Aliou Ñing mi Serigne Bara Sène nag ku ne xam na ko ci jëf ci liggéey waaye ci bëgg Serigne Bara ci yaakaar ko waaye ci bëgg taalibeem yëpp kon ñi séparé ñaari jëmmee daal ci tënk rek noonu lañ ko mën a séparé waaw. ñu bëgg bala ñuy sori itam nga dikkal ñu ci gàmmo lan mooy gàmmo ak naka lañu war a gàmmoo. jërëjëf kon bu ñëwee ci thème bi nga laaj mooy gàmmu ak lan mooy gàmmu ak naka lañu war a gàmmoo. gàmmu ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy defal mooy fàttaliku juddoom fàttaliku ganeeb addunoom waxtaan ay xar baaxam waxtaan it mission ba ko suñu borom jox muy lislaam waaye loolu lépp nag day delluwaat ci gën a màggal juddeem ni ko Sëñ Tuubaa waxe ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaaril minnati li muxlisin muazami mooy màggal ko ci sunna waaye màggal ko ci sant yàlla te ku ne gàmm nag wax ci bernde wax ci toggi xéewal wax ci sant yàlla wax ci it gan yi dikk ci yow nga war leen teral te yàlla tax ndax Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man qad xadara mawlida afdali nabi muaziman mubashiri fala yoxaasib xada faxtari man wa azami nee na ku teew guddi yonent bi màggal ko wala nga teew ci ngir lan dundal guddi gi ëllëg kenn du la xisaab kon guddi gàmm googu mooy guddi gi Sëñ Cheikh Ndigal Sène woote ngir lan fàttaliwaat jaam ñi kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mooy jëmm ji nga xam ne lépp lu yàlla bind ci darajam la ko bindee lépp lu yàlla amal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee waaye gàmm gi it ñu ngi soññwaat ñëpp ni ko Serigne Cheikh Ndigal Sène di soññe rek at mu jot ak at mu ñëw ak yeneen at yu ñëw yëpp te yàlla nañ ko fekke téeméeri at te yàlla bàyyi fi Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootam mooy màggal ko ci dal ci yar mu jiitu màggal ko ci it ci njàngum alquran màggal ko it ci salaatu ala nabi màggal ko itam ci istighfar ak togg xéewal mooy bernde te loolu nag mooy lislaam nag li ko fi indi lépp mooy jaayante ak xéewal kon bu ko defee loolu mooy ci tënk rek ci gàmm ndax bu ñu ko doon yaatal dina yaatal lool. waaw bu ko defee benn point rek laa dese ak yow muy sa taxawaay ci kër Sëñ Bara ndax da ngaa yore daara di jàngale ndax da ngaa doon imam spécial wala da ngaa seex yor sa daaray bopp moom daal bëgg naa xam. jërëjëf sama taxawaay ci kër Serigne Bara Sène mooy li Sëñ Abdou Khadir waxoon rek jàmbaar amul kuñ dimbale moo fi ne sama taxawaay ci kër Serigne Bara Sène mooy taxawaay bépp seex wu aju Serigne Bara Serigne bi am na ci poste boo ko nekkal mbaa poste bu mu la dimbale mooy loo xam ne yow kese yaa ko man wala boog na nga ci nekkee alhamdulilah la ñuy wax na Sëñ Bara mooy jëmm joo xam ne kenn ku ne fa nga ko nekkal mënees naa wax ni yow moom bu yeboo ñu ne la foofu nga mën a ne sama taxawaay nag itam
ci wàllu imam bi sëriñ bee mu dimbale rek fal ma imam ci jumaam ji nekk Ndakaaru mu liggéeyal ko jébbal ko sëriñ Seex Ndigal Seen wax dëgg yàlla ajjuma ko jot ma ciy jiite ànd ko ku ñuy wax sëriñ Bisir Gay imam ak julli ayit yëpp kon loolu wax dëgg yàlla sëriñ bee ko teg sama loxo ma nekk ci sama kéemtulaay kattan nag ci baaxu sëriñ bi boo ko toppaat mooy sëriñ Bara Seen moo ma seexal def ma itam Cheikh Muallim na Cheikh Muallim mooy sëriñ bay jàngale wax dëgg yàlla mu dimbalaat ma itam ci yu bare bare yoo xam ne maa ngi koy def ci mbaaxam ci ndigalam kon loolu ci taxawaay boobu mën naa ci nekk ci yu bare bare waaye sëñ Baylaam daal mooy képp koo gis mu ànd ak sëñ Bara am na fu mu féete sëñ bi foo xam ne sa moroom mënu ko am na fu mu féete foo xam ne itam sa morom bu yeboo mu bàyyee la ko rek te xam ne yaa ngi fay wëyal di ko doxal waaye la ci am solo daal mooy taalibe gu ne nga yéene sa mbokk taalibe la ko yàlla sédde taalibe gu ne nga yéene sa mbokk taalibe la ko yàlla cëral nangul nit darajaam ak wilaaya wu ko yàlla jox du yàq sa daraja dara du yàq sa wilaaya dara du yàq sa mbaax yi dara dañoo wax ne wax baaxu nit du yàq sa mbaax dara kon bu yeboo ñun ñëpp ñu gën a bëggante te rafet naa njort ni ñi sëriñ Bara defar seexal leen ak ñi mu seexalu gut ak ñi ànd ak moom koo ci gis da lay gënal sa bopp koo ci gis da ngay yéene sa bopp da nga koy yéene la nga yéenewut sa bopp mooy xeetu yokkute yëpp kon wax dëgg yàlla si Baylaam ci laaj boobu daal bu mu cee dee yaatu day mel ni damay bëgg a xam ne sama bopp te wax dëgg yàlla sëriñ bi moo ñu defal kon bu ko defee rek ñu ngi lay jaajëfal xam nga ne gannaaw bis bu mel ni moom day xaw a yaatu lool kenn ku ne da ciy soxla waaye xam nañ ne mënoon nañoo fanaan ak yow ngay waxtaan ci sëriñ bi ba suba du jeex waaw ndax sëriñ Tuubaa moo xam ne albarakatu laa tan fa du baltu si dukk lu samaan kon mbir moom day gën a yokk waaye du wàññi ko mukk bari na yu ma la bëgg a laaj mais loolu moo xam naa fokk ñu dem rek ba ca kër ga parce que dafa bari yu bari lool waaye nag mën ngaa tàggatoo rek bu ñu demee Dakar ñu seet si la ñu xool ba xam daal jërëjëf ginnaaw loolu kon maa ngi yokkaat di santaat a Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Cheikh Ndigal di ko gërëm bu baax di ko yokk ñaanal bu baax di yeesal sama bëgg ci moom di yeesal sama jaayante ci moom di yeesal sama taalibi ci moom wax dëgg yàlla bu ma àndee ak moom ba tey rëccuwuma ko bu ma àndee ak moom ba tey gisuma leen lu mu ci naqare bu ma àndee ak moom ba tey yokkute rek laa gis maa ngi ñaan suñu borom gën a guddal fanam lool te dolli ko wér te ko ñaanal njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène ñëpp ndax njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène bëggante nañ bëggante goo xam ne koo ci gis morom ma da ngay defe ne kenn nga gis te ñoom ñoo ñëwee bu ñuy deje ci barab bëggante ki rek day jéggi doya kon loolu jàngale la ci mboolem taalibe yëpp moo ñu gën a bëggante ñu gën a jàppante ñu gën a wegante te ñu gën a wormalante ndax ay doomu aadama lañ yoo xam ne koo wormal mu wormal koo weg mu weg la koo jox cër mu jox la cër ndax nit ay nit dong lañ te it dara gënul neex ak taalibe te taalibe nag mooy loo xam ne ku ko xas a am rafetal njorte kii mujjum dina baax waaye koo gis ak taalibe yëpp ci moom mën ngaa ñaaw njorte kii ak mujjum du baax kon te lii sëñ bi namm ci ñun ñëpp mooy ñu jekki adduna jekk àllaaxira am ngërëmal yàlla adduna am ngërëmal yàlla àllaaxira kon loolu Baylaam loolu daal lay tàggatoo ci kàddu yi nga wax ma tàggatoo. waaw na jërëjëf kon sëñ Omar ñu ngi lay jaajëfal yow itam borom Mboyeen TV ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey di ko yaatal ndax damay wax ne nit bu soxoree mbaa mu siis mbaa mu añaan mbaa mu nay tarde dab na ko te wax dëgg man yàlla rek laay waxal li ma xam ci yow borom Mboyeen TV mooy nit ku yaatu nga nit ku baax nga nit ku nangoo bokk nga ndax it kenn ku ci nekk la nga seq ak nit ki yaa ko xam boo yamoon ci man képp dina bu ma ko seedee du doy
waaye bir na ma ne ñi ëpp ci ñi may seetaan ndax mënta daj ñëpp ndax ku baax bari noonu ñu bari de bu ñu waxalee yàlla rek danañ xam ne li nga nangu bariwut ñu ko nangu da di occasion wax bu amee da ngay wax rek ndax nit moom danañ ko bëgg ngir jikkoom danañ ko bëgg ngir melokaalam danañ ko bëgg itam ngir nangoo jëfam waaye moom daa doon koo xam ne mën naa ne neexut deret parce que ku neex deret mënut leen li ndax day ñàkk fayda neex deret gopp day indi ñàkk fayda waaye teewut am na fayda ci li muy def te fayda ja du la ko wan ba mu yàq lam la war a defal lu doy waar laa lay wax moo ubbi sama site te ñu bari bëgguñu wuj ñu bari am na ñoo xam ne sëriñ sax buñ luyee ci kër beneen sëriñ luyee fa ñu wuti feneen moo tax nit dafa jafe nit sax mën naa yomb waaye nit a yombut li muy def moo yombut day tibb ci li mu yor di def ñeneen maanaam moom daal melokaan yu mu yor benn la wax dëgg yàlla loolu moom aw ma ci werante yow xam nga ko fréquenté nga ko maanaam bokk moo yombut am na ñoo xam ne man yàgg naa ñëw fii di caméra am na ñoo xam ne booba portable kese laa yor pour ñu wan la dara sax duñ ko nangu moom nag lum xamut waaye lum xam te nga bëgg ko la jot nga ci waaye giñ naa ci sëñ Cheikh Ndigal Sène ma yaakaar yàqu dara ci li muy def da cee yokkoo kay waaye du ci wàññi ko parce que it yàlla moom lépp ah law aana ahadakum farra min rizqihi daa tabi'ahu kama yatba'ul mawti moo tax may la yow bu newoon te daara ja man ci alxuraan ak xasida rek laa lay laaj loolu rek waaw ñu dem daara ja kon sëñ Omar ñoo ngi lay jaajëfal ndax damaa xaw a bari wax ba ci kanam incha allah mboyetu bi ne daa bëgg a barkeelu ci yow. kon maa ngi soññ képp ku may déglu ñu abonné ci site bii di Mboyeen TV ak Belki TV ndax wax dëgg yàlla yaatal na ndax Mboyeen TV moom boo yeboo ma xam ne ñëpp la fa nekkal koy jëriñ ñëpp nag kookoo gën ñëpp kon ñu ngi soñwaat ñëpp rek képp ku ñuy seetaan mbaa nga xam ñu ngi ñaan nga abonné Mboyeen TV ndax mu gën a jëm kanam waaye ñu ngi ñaan it yàlla gën leen a kàttanal te dooleel leen ba lépp lu ñu bëgg suñu borom defal leen ko di jaajëfal baax Baye Lam ñu ngi lay siyaar baax di siyaare Seydina Omar di ñaan suñu borom gën leen dimbale ci barke suñu baara moom mu suñu seen dëggal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim